أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منه رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا من كان غنيا فليدفع فيه ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف وإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيب مفروضا وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا dama ne na leen gàttandoo alxuraan moom mii nag léeg-léeg ma tudd ko sax waaye tey laa ko mos a toog la muy tari li mbiram deme dafa am ñett lañ woon ay seexi pëlli biñ juddoo di door a fer rek xam nga Sénégal yor ci ñetti doom daa jafe seen yaay ñëw fii di ci wax ak man ma yërëm ko ci ne ko taxoon ma aw leen ci léegi andi leen ma yor leen seen yaay bàyyee ma ko soxna soo dem suñu mor laa mi sama kër daal di yor ku jigéen bi moom it def ko ne doomam rek ñoom ñaar ñi ma yor leen moo Ousseynou kii Assane la kii Ousseynou moom mii mokkal na alxuraan wax naa ko fan yee rek maa ko doon def mii dégg ngeen tari moo mokkal na bu nag ma doon koy yeeyu maa ngi liggéey maa ngi daan dooleem fi ni kaca desit noonu mokkulu ti mel na lool fexeel ba nag si itti jëpp mooy looy xëy di wuti lu mu mën a doon njëkkil am alxuraan ba noppi jàngal sa fukki si ba noppi doon ko wuti ñu nga rëcc mukk dégg nga ko waaw lépp a ngi ci alxuraan fexeel ba mu manqué mukk boo dee sa lépp naa la yomb dégg nga waaw bu dama tam